ñun nag ay jullit lañu ñun gëmuñu ku dul yàlla wóoluñu ku dul yàlla. man damay ñaan si yàlla waaw moom mi waat nag li tax mu waat moom moo xam. gisuma bëri koo xamante ne ñoo tolloo ñoo mës a bëral ñëpp ma daal la nga daal ma yaa ma sut. loolu waxi mbër la rek du yéen gis ngeen Papa Sow du maa ngi nii taxaw gis ngeen waaw kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek. amul benn mbër buy tax ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow. bis bii moo ma jaral gisuma kenn ku dul Papa Sow. En live, pay-per-view sur senaffiche.com. acca jaa ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna rawatina yéen ñi suivre seen site bi di Grand Théâtre TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar comme ni ñu ko defee rek nee naa avant ànd et après lépp dañ koy waxtaanee fi li nga xamante ne bi moo soxal li nga xam ne mooy lamb ak ay programme ci biir moo waral tey ñu seet ci kenn koo xamante ne bi ndaanaan la ci biir lamb xale la boo xamante ne bi mi ngi ciy bay waaram naam ba mu ci ñëwee yàggul mais mi ngi ciy marqué empreinte am muy Mbaye Diaw doomu Souleymane Diaw bu Waalo mbër la boo xamante ne bii dañ ko bàyyi xel mi ci biir lamb ñu gis dimanche passé mu bëri lu am solo ci li nga xamante ne bii moo nekkoon ci journée Ouzin Production bi di profité waale di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Ouzin Production di ko félicité bu baax a baax ci journée bi nga xamante ne moom la génnee ñu fas yéene waxtaan ak Mbaye xool fan la toll woon ci wàccaay bi ak combat bi mu ko jëlee naka la ko préparé ak moment bi fi mu toll ci Grand Théâtre TV lay xew di ñu koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi Mbaye maa ngi lay siyaar di la bëgg. waaw salaamaaleykum waa Grand Théâtre TV Thierno maa ngi lay ziar di ziar sa assistant bi lépp macha allah di ziar waa koñ bi lépp lu ko dalee si Abdou Guèye Boubacar Dame Ndaw Serigne bu Dame Abdou Mbaye Jolof Papa Thion ak Pape Samb billaahi aw ma seen fay benn yoon yàlla xam na koñ bi moom su ma limee nii sax damay juum ñii dañu toog sax moo tax ma lim mais bu ma limee rek damay juum yàlla xam na ne aw ma seen fay benn yoon di sant tamit sama mag Anta Diaw ak ñi muy àndal lépp ñëpp bàyyi ma kenn lu ko dalee commencement ba fin toggkat ñoom Dabbo ñoom Maam Jaara rakku Kumba soxna docteur Samba Ndiaye aw ma fayam benn yoon yàlla xam nag di sant tamit sama xarit muy sëñ góor a Sacré-Cœur Seexu Ngeer Sayer Kayre Pap Mbuub ak Mama Jaxumba Papa Thion Abu Pama Samba Der ak paa yëpp koñ bi maire yëpp sant naa leen maire yëpp ku si gën a mag ba ku gën ndaw sant naa ko gërëm naa ko ñaanal ko yàlla yokkute di sant tamit képp kuy jolof-jolof waa Mbëlëxe waa Mbuula waa Mbay Awa maanaam kuy jolof-jolof sant naa la di sant tamit waa Waalo Louga ba Fuuta bàyyiwuma kenn particulier Cago Témé Gaaya Mbaan Ndombo Jàmmagën waa Lobbudu Cheikh Amar Ndiaye di jaalewaat waa Lobbudu suñu maam suñu kilifa suñu xalifa général muy Ahmadou Bamba Ndiaye dafa wàññeeku semaine passée yàlla na ko yàlla yërëm te xare ka àjjana di ñaanal tamit sama sëriñ muy Jeylaani Sow Ajjel Sow ak Dembel Bambaar maa ngi leen di sant bu baax ak waa Ñaari waa Ñaasante waa Madina waa Jàmmagan Rissa Tool Xumma maanaam bàyyiwuma kenn bu ma limee damay juum waa Grand Yoff sama mag Latir Jaw ba si ku gën a ndaw si kër gi caatu kër gi Ousmane bàyyiwuma kenn naatoo ko Omar Thiam dinañ si ñëw Mbaye balaa ñu tàggatoo di nga sant gërëm képp koo xam ne jàpp na sa combat mais lu jiitu loolu Ouzin dafa la jox avance nga nekk ndaw ñu gis mbas mi coronavirus traversé bi mu nekkoon lu métti dal ñëpp nag yow en personne bi nga jëlee avance di ko préparé nekk ndaw ndax nga ko géré ba tollu fii tey waaw sant yàlla ak yeneen bi ak ñii ma tudd nii rek wóor na Seydina Mohamed man nit da ngay gëm yàlla gëm yeneen bi xam lépp lu am si àdduna yàlla moom moo koy dogal ndax corona bi man Mbaye de ma part mosuma ko gëm fu ñu waxee ma ne amul mais xëy na suñu destin la si la bokk ñu nangu ko tamit combat bi jël nañ ko préparé ba mu des presque 15 jours mu yàqu ñu demaat ba mu desaat 10 jours xaw ma mu yàquwaat mais loolu yëpp sant yàlla ñu dem ba mu desaat semaine matu ko waaw matul semaine mbër mi ma waroon bëre feebar ñu indil ma fils de Mame Ñambaan ba ma ko jëlee Nandi Fall nee na ma kii ngay bëreel ndax xam nga ko ki mën a bëre ngay jël ma ni ko dama lay daan moom si boppam keroog ba mu koy jël père Babou mu ngi taxaw ndax père Babou mu ngi taxaw ba mu taxawee dafa ni ma ndax kii baax na ma ne ko baax na mu ni ma yaa jël risque di ma jël mbër mi
ma ne ko maa jël risque di la jël pour daaneel la te dama lay daan mu ne ma danga may daan ma ne ko billaay dama lay daan taal sama moto romb ko wallaay léegi bi nga préparé ki nga xam te ne bii mooy Pape Socé fekk naa ko entraînement gis naa lim yëkkati gis naa lim liggéey xam nga gis naa tamit lim def di la préparé yow tamit nga nekk di ko préparé bañ na des na presque semaine yi sax manqué na bi nga déggee ni sa adversaire du bëree da nga nekkoon si préparation jël lépp def ko ci moom ndax nga ko dundee. waaw metti na trop mais xam nga tey mënoo waaj làmba waajaat ko muy yàqu di yàquwaat sama gars yi yëpp préparé bés bi préparation gisoo démb fii gisoo stade nuñ ko def macha allah préparation bu am solo man ma waaj bu am solo ba xam ni carrément démb wóor na alxuraan Bombardier sax bu taxawoon sama kanam dama koy daan. loolu lan la gëm-gëm la wala ay gàllaaj yoo yëg sa bopp la wala lan la. gëm-gëm kese la. gëm-gëm kese ak sant yàlla ma kàttanal ak mën bëre. ndax man xam naa ni mbër muy takk ngemb feesul sama bët pour ma attaquer la. waaw parce que gis nañ démb bi nga ñëwee ci làmm bien vrai que say combat ba yëpp fekkee naa ko. mais ni nga dugg see démb man mosuma ko gis yow lan la dafa am loo jël lu bokkul ci yow wala xabtal yi ñoo saf-sap wala lan la. yàlla xam na ni jëluma dara nii laa mos a mel si làmb. c'est que dama ñëw si koñ bi. paa yi bëgg ma mag ñi bëgg ma xale yi bëgg ma am complexe wu ñëpp bàyyi li ma nekke woon si mbapat te man yàlla dafa dogal may nitu keef ma bàyyi lépp li ma nekke woon sama mais waalo yu ma xam dëgg buñ ma gisee démb du ñu jaaxle ndax xam na ni nii laa mel bu ma entraîné mel ni ma war a mel bu ma dugg see si làmb ku nekk làmb di nga kontaan si man wallaay bi ngay bëree biñ sànni adversaire bi fils de Mame Ndiambane gisante ngeen avant combat bi wala gisante woo leen waaw déggoo li ma la wax gisante nañu ba moom si boppam bañ taxawee Père Basirou Babou ni ma ndax kii baax na ma ne ko kii na ñëw ma daan ka mu ni ma Ouzin indi na ñetti adversaire ma ne ko kii nga xamante ni sii moo si ëpp doole ëpp si combat na ñëw ma daan ka waaw mu ni ma yaa jël risque di ma jël ma ne ko maa jël risque di la jël te dama lay daan damay dem du yaa may tëye mu ni ma waa baax na jël téléphone am commencé woote ma taal sama moto ñibbi si woo Abdou Gueye wax ka ni ko bul wax waa koñ bi dara ndax boo leen waxee dara mën nga damm seen moral si lépp comme yow mii sax je pense que wax naa la ko wallaay ndax dañuy waxtaan si lu bare yow yàlla xam na mu ni ma amul problème ñu gérer ko ba tey yàlla may ñu si ndam loo xamante ne si kawe na suñu njort loolu bi nga ñëwee ci biir làmb yi ndax mën nga ma tojol di nga bëre ak moom parce que fils de Mame Ndiambane gis nañ bi arbitre sifflé avant muy sifflé ñenn ci supporters am nañ xaw nañ jaaxle ni mu toll par rapport ak yow na nga bëre ak moom ba am ndam ci kawam fekk nga ma saal ba ma ni la dijj dëgër moo ko gën te yàlla dafa dogal tëlewuñu lu ñuy def mën nañ ko bu baax macha allah fils de Mame Ndiambane xool naa ko ba seppali ko xam ni kii mënumaa daan xam ni kii fii ba yombal xëy am mënuma daan te ba pare tamit naan di faal sama mag la xaar sama bañ tudd lool ndax bu ko dégloo tamit mën naa ñaaw waaye garaaw lu weesu na moo ñëw ba si man ni ma mbër mi ngay bëreel ndax xam nga ko man ni ko kii mosuma ko seetaan mu ni ma bëreekat international ngay bëreel te noo man def sa tànk dina ko jël waaye yow wóolu naa la moog mobile yëpp ñu wax ma loolu ma dem sam papa woo ma ñëw mu ni ma kii xaw ma ko mais sa tànk yi la jëm Père Diaw woo ma ñëw mu ni ma kii xaw ma ko mais sa tànk yi la jëm mais xam naa li ma liggéey xam naa li ma mën xam naa li may def wallaahi boo amee bis bu rëy sa papa bàyyi ko waala ñëw muy Souleymane Diop waala def lu ne ci biir làmb macha allah dem ba bàyyi bëre am doom buy bëre saa boo amee combat mu ñëw taxawu la ndax nga koy dundee bis bi du di si yow wallaahi lazim wallaahi du di si man benn ndax loolu rek la way jur mënal doomam loolu rek tamit la doom di xaar si ay way juram sam papa dafa bëgg njaboot bëggul benn doomam am lu ko metti si àdduna yàlla xam na ko bëggul benn doomam am lu ko metti si àdduna ndax démb rek Lirou Diane jooyloo na ko fii wallaahi lazim mu dem ba stade boo seetaanee interview bu ko waa télé yooyu jël xamul sax lu muy wax ndax kontaante ndax tey xam na ni carrément li mu nekki woon ci làmb bu ñu accompagner ndax xam nañu moo ñu jur bu baax bu ñu accompagner dinañ ko jot ndax kat anciens lutteurs yi ngay dégg yëpp macha allah yal na leen yàlla yërëm ñi wàññeeku ñi nga xamante ne si ñi ngi fi yal na yàlla fëgg seen yax
wéral seen cër yëpp ba ñu mën a fekk seen njëriñu njaboot gi wallaahi lazim sam papa tamit di ko ñaanal yàlla bàyyi ko suñu kanam mu fekk suñu njëriñ ndax lu Balla Gaye de def ba teral waajuram si làmb ji ñun am nañu capacité bu ko raw pour teral Souleymane Diaw si làmb te insha allah ñun ñu ngi si bu soobee yàlla ñun ñu ngi si te xam nañu lu koy maye mooy liggéey dinañ ci nekk ba keroog yàlla di ñu def dara insha allah ñu gis bi nga amee combat gis nañ magu Guédiawaye génn nañ ku nekk ñëw taxaw la daal di soutenir ku ci mel ni Lirou Diane Père Diaw ak Aline Seye ak ñeneen ñëpp ñëw sa diggante ak ñoom ba mu tax mu demee noonu te booy bëri nañ ci Guédiawaye loolu lan la wallaahi lazim dañ ma bëgg te yàlla kese tax di ñaanal Aline Seye de yàlla may ko ndam Pape Sow yàlla may ko ndam Caatu Daouda Fall yàlla may ko ndam ak Boy Ñang bu notaire muy Boy notaire yàlla may ko ndam képp ku am combat Guédiawaye yàlla may leen ndam si barki Seydina Mohamed ndax baax rek moo am solo te mbëru Guédiawaye xam nañ ma xam nañu man maay kan surtout mag ñi wallaahi lazim ceer defaguma dara si làmb commencé guma démb combat moo bëree démb sama premier combat laa ko jàpp wallaahi lazim te fii mu ne nii combat bi may amaat incha allah sama premier combat laa koy jàpp bu soobee yàlla yeneen bi léegi daan nga ki nga xam te ne bi mooy fils de Mame Ndiambane léegi ëllëgu Mbaye ci biir làmb Mbaye fan la teg bëtam ci biir làmb ak fan la jëm jël roi des arènes bi fanaanoog moom fii Guédiawaye def convoi wuti waalo feetu jeeko foofu ànd ak sama waa koñ ñi incha allah foofu laa teg sama bët mais avant nga egg ci roi des arènes am na fa war a jaar Mbaye kan la jàpp ne mooy adversaire am ci biir làmb yoon bi mënut a yomb déedéet mënut a yomb benn yoon waaye incha allah rabbi dinañu liggéey ba ku ñu gis dinañu xam ne ñii fi ñu jëm am na luñ ci bëgg fu ñu teg suñu bët nag Onde le Fou mi ngi fi amul làmb Onde le Fou fils de dëgër musóor na ñëw ñu bëre Ada Fass na ñëw ñu bëre Mbaye sama doom man nag xam nga sama waay nga te boo amee sa xarit gunóor bul ko tañ ci keek ndax tàcc da ko ciy fekk te yow sama doom yaay nga Ada Fass dafa metti bu ñu jaxasoo woon bëre ñii seetaan làmb dinañ ko xeeb de mais foofu moom wax dëgg yàlla dafa diis Mbaye yàlla xam na ni diisul ci man yàlla moo ma tiim Ada Fass mais nag ku ne xam ne nag làmb dafa am ay réalité balaa nga egg ci Ada Fass am na feneen foo war a jaar egg si moom waaw mu ngi def ay jéegoom di dem bés du ñàkk wax la mais Onde le Fou mu ngi fi na ñëw ñu bëri Alliance Baldé sama man bëgguma ko sax sama gaa yee ko bëgg démb de am na combat ba daan moom man bëgguma ko de sama gaa yi ñoo bëgg Alliance Baldé gaa yi ko bëgg waaw mais bu jëlee sama avance dina mere ko deful dara waaye loo koy tegal sa booba lu metti gis nga démb damaa xaw juum sax billaay mais démb si biir bëre bi da nga mel da nga xaw a yàkkamti victoire trop quoi lan la dama xam ni kii du ma ko xaar dama xam li ma am man billaahi lazim dama xam li ma man xam lu ma indi lu mu doon waaye nag di jéggaluwaat sama supporter yi bu baax ndax tiital naa leen benn instant ñoom ñëpp waaw tiital naa ñëpp ba si rapporteur yi ñi ma bëggal ñëpp tiit foogoon naa ne fi mu toll ni sa waay naa na kaani wallaay ndeysaan wallaay waaye loolu est-ce que nekkul pas wala ñëw fas foofu noonu ba foofu jóg loolu mën na nekk tamit de waaye daal xam naa si dara moom mbër moom ñii taamu nañu 10 ñii taamu nañu souflex waaye man yaakaar naa ne endurance mooy sama bëgg-bëgg si làmb ko sam papa bëggul sax ma 10 wóor na yàlla ndax nee na Mbaye bu 10 du bëre déedéet léegi paa bi ngay dem ba dugg ci géew bi ban dernier kàddu la njëkkee la mujjee wax ak yow yàlla xam na ni dafa ne ma Mbaye Guédiawaye nga sa ginnaaw ñoom ngay bëreel waalo ga nga jóge ñi ngi sa ginnaaw ñoom ngay bëreel man mii di sa baay man ngay bëreel mbër dàqu la bëre ndax dama seetaan làmb démb seetaan làmb tey mbër dàqu la bëre xam naa la bu baax a baax ndax mbër mu ne bëre nga ak moom lenn laa lay ñaan bul déglu dara defal li nga mën jóg appliquer waaw loolu la ma wax muy la am solo kon Alliance Baldé ak ki nga no Ada Fass moom duma ko lim parce que kooku moom fi mu toll nii moom mën na ko ñëwal kooku sama doom la mbër gàlle yaay ndaanaan ku la jàpp daan yeneen laay ko jàpp daan mbër gàlle mbay yaay waalo piiroy ndaanaan nga juni ndaanaan ngaay am nga fit jàmbaar nga dangay liggéey mbayoy
mbayo ay mbay yaa mën a bëre daal waalo Korndama waalo yaay borom góolam yaay borom cumbeel yaay borom caareen yaay borom yama njaksaaw nimba way naa lay ay waalo Korndama mbay yaay ndaanaan boo bare daan gañi kontaan fare yaddaake mbay jofu ma yendoo di la waxtaane doo fa ñaawe sama mbër baa ngi noonoy Abdou Guèye mooy sa doom yaay moo la jàppale waaw gaañi ñoo la jàppale mbay ndax yaru nga ndaanaan ngay am nga jomooy wuy mbay jaw laay woyal waalo Korndama doomi garmi ngaay am nga cër si doomi Adama mbayoo yaa yoru yaa mën a bëre yaa am doole yaay jàmbaar bilay wala yaane ney kuy doona ma Samba Jeey ay waay kuy galis naay dëgg naa ci yow kon jaara kooku mooy sama doom bi nga xamante ne bi si koñ bi la dëkk muy Sidi Waly numéro 2 bokk lañ koy waxee bokk Sidi Diop numéro 2 dégg nga lu mu yëkkati la la def si wallaay ndeysaan ba mu limee ba tuddam dëkk yi ma dëkk sama xol dafa sedd guy barki Seexu Tijaan xale la mu nekk ci yoon di ko wax na góorgóorlu te kontaan naa si moom torop moom ak magam Aada Géwal Mbaay di waajal xawaareem bi samedi sax incha allah di si woo waa Corniche yëpp borom sareet yi ñoom Matar Balde ñoom Ousmane Koma ñoom Maza kankuran yi bàyyiwuma kenn ndax gis nga fii depuis barki dem ba tey ñu ngi yëngal incha allah di woo ñëpp képp ku dëkk Corniche na waajal xawaare Aada Géwal bi di samedi incha allah rabbi am na solo léegi la tax ñuy tàggatoo ñi jàppoon ci combat bi lan nga leen di wax ak loo leen di ñaaxal waaw ñi jàppoon ci combat mooy ñu gën a jàpp xam ni géejawaay am nañu ay mbër mais koñ bu ne daa am mbër ñun Corniche lañu dëkk ñaari boulangerie lañu dëkk jaal mbaay lañu dëkk saam lañu dëkk doomu géejawaay lañu mais fii di sanca bi di amu siis mooy suñu base ak Corniche fii amuñu lu dul ñoom di sant ñoom Ibra Fall Kenkayeeri Saalum jaaykatu xont Alaaji miy jaay téléphone yi ak Baay Bas miy jaay téléphone yi ak Xaadim portable ñiy defar téléphone yi ak Fàllu miy defar téléphone yi walla ak Xalifa giy jaay dàll yi feey awma seen fay di sant tamit Moodu Fall Wef sonn na ci man torop ak ñii su ma limee damay juum barki Seydina Mohamed su ma limee damay juum di sant tamit sama pap muy Souleymane Diaw maa ngi koy sant di ko ñaanal yàlla gudda fan ak wér lépp lu mu nekk suba ba jant so yàlla defar ko ci teraanga bàyyi ko suñu kanam ba mu fekk suñu njëriñ ndax am nañu yéene delloo ko màkk dem na ba ñëwaan saal mais am nañu yéene delloo ko te amiin ci barke si naama di sant taaw muy Latti Diaw Famali Makkan Diaw Ablaye Pape Omar Thiam Malamine Xaali Issa sa Marok Demba Diaw Sarr Italie Youssoufa Gaye Italie Adama Gaye Italie wallahi lazim jàpp nañu ci combat bi bu baax yàlla xam na ko di sant jabaram awakan ak doomam ay ken ak ñoom awa nekk ke Maris ak Massar Diop di sant tamit waa Cago Paaleen waa Njóobeen waa Njóoreen waa Arafat waa Njëween waa Càlleen képp ku nga xamante ne si mu ngi yeewoo Cago téeméey gaaya sant naa la di sant sama boy yi ne Mauritanie yëpp amuñu jàmm démb ñoom Vésal la ñoom Ousmane Diaw Café ñoom Ngal ñoom Baye Bolle Diop aw ma seen fay waa Njóobeen aw ma seen fayu kenn di sant sama ñoom nijaay Idrissa Fall sama ñoom nijaay Seydou Fall sama ñoom nijaay Ousmane Fall maa ngi leen di sant bu baax ak sama waa kër Papa Ousseynou Diaw Grand Yoff aw ma seen fay aw ma si fayu kenn di sant sama mag yëpp
géejawaay nag moom bàyyuma kenn rawatina corniche gi Thier di la sant di sant sa caméraman yëpp maam jaara ak V sonn nañ si man ndax fu ñu leen fëggee ngeen taxaw yal na yàlla sàmm leen sàmm seen njaboot déggale leen ak seeni soxna ñi mu déggale leen ak seen boroomi kër kenn si lu mu nekk yàlla jàppale ka si télé bii di Grand Théâtre TV yàlla def ko mu raw seen TV wala nu mu tuddee seen Europe bi France 24 waaw amiin yaa rabbi barki Seexu Tijaan wallaahi lazim sama xol laa ko tibbee barki Seydina Mohamed ndax Thier dam lay ñaanal yaa ma njëkk a talal micro fii muy XFM yow ak Baye Mass SBT Média yéen a ma njëkk a dékk micro ku am fitu dékkaan ma micro yow mii yaa tax ak Baye Mass yal na leen yàlla fay yal na leen yàlla fay di sant ñoom Yaas ñoom Ibrahima Bitik Aliou mii taxaw Aliou wóor na yàlla aw ma fayam aw ma fayu Moussa Bari aw ma fayu ñoom Paco ñoom Maza ñoom Matar Balde ñoom Óol ñoom Modou Dieye ay ñoom Mor Seck maanaam bu ma limee wóor na yàlla Thier damay ndax démb combat corniche yëpp la mama Seexu borom corniche di ko wax dénk nañ ko suñu bopp mama Seexu lu mu gën a mën a jàpp na jàpp ndax ñun rakkam lañu doomam lañu yal na yàlla sàmm waa koñ bi yëpp taxaw waa koñ bi yëpp wallaahi lazim ñun ñu sonn nañu bu baax ak Ali Si jàppale ma rek ngir yàlla bii bu ko fi Ali Si man daf ma jage-jage goo xamante ni si moog Abdou Gueye toujours day génn sax sama xel wóor na yàlla Ali Si Matar Sayer Kayre Ali Si ak Nas Matar ak Baba ak Kumba Gueye jabaru docteur Samba Ndiaye Kumba Gueye mention spéciale aw ma fayam benn yoon barki Seexu Tijaan yàlla mi am fay yàlla na ko yàlla fay bu baax di sant waalo yëpp nag yëpp képp kuy waalo nag ak jolof ak fu waay ma ne te bëgg Mbaye Diaw dénk naa la sama loxo dénk naa la sama bopp di wax ngeen ñaanal ma te ngeen jàppale ma ñu dem fi ñu bëgg a dem incha allah jërë ngeen jëf kon fekk nañ ci yow baax a baax kon dañuy am mbégte ak kontaante jàkkaaroog moom suñu frère la muy Mbaye Diaw doomu Souleymane Diop waaw nee naa la bëre wala boog mbër jàngil bëre yàgg des na la ñam ndax doomu champion di doomu ndaanaan bàyyam def fi lu na ci biir làmb dem ba tekki ngembi jébal ko léegi kon dañ koy ñaanal yàlla suñu borom yàlla na ko suñu borom bàyyi ci kanam njaboot gi ba lépp lu mu sonn si njaboot gi rek yàlla na ko suñu borom fay moom tamit di Mbaye Diaw fi mu teg bëtam ci biir làmb ñu koy ñaanal yàlla na dem ba am ci lu kawe njortam ndax xale la boo xam te ne bii am na yar am na teggin te liñ bëgg ci mbër mi ngi ci moom muy jom fulla ak fayda ak ñëw ci biir làmb xajam bëgg nañ ko ci mbër te mi ngi ci moom kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na suñu borom defar carrière bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom dafa ko tawféex di sant ñëpp di gërëm képp ku doon suivre Grand Théâtre TV rek am nañ mbégte ak kontaan nee la maam Diarra moo nekkoon ci caméra bi ak ki nga xamante ne bii mooy V nekk tamit ci son bi kon Mbaye balaa may tàggatoo looy tàggatoo ak man. waaw dama bëggoon dugalaat ñett ñii rek si gërëm bi muy Jeylaane Saw maa ngi koy sant mention spéciale pël bu ma xam Jeylaane tax mu xam ma ak ajjël ak démbel suñu maire maa ngi leen di sant bu baax meeru Mbaan démbel Sow meeru Mbaan ak Pape Mbuum mii ak waa tali bi yëpp corniche bi jaaykatu marché yëpp ñoom maam Jaara moom Nday Seck ñëpp wallaahi lazim aw ma si fayu kenn yal na leen yàlla fay di wax Mbaye Ndiaye keroog bañ koy suul ma ngi wax ak gaañi gàbb leen mu xóot waqi leen mu yaa jàmbaar ngeen di suul ni mbay sa gëlal Ndiaye Mbaye Ndiaye waale ndaw ni saa yombe géej tubaab ñi bi geer gumba gi si saañaa gumbay naa ni ruy ngàttaan yi bare na noo gumboo am yàlla jox la làppal si mbuus mi bàyyi ni Yaasin Jóob Maaro Yaasin Jóob Maar jigéen guy daan góor te ci toolu baayam man jaw jigéen duma daan sama toolu baay ren di ngeen doomu buur ruux ngeen doomu Gaynde Njaay tey ngeen yeen doo daw ni mbay sa gëlal Njaay Mbaye Njaay waa leen daw yal na yàlla defal ñu jàmm beneen yoon incha allah mooy dàq bu soow yàlla jërë ngeen kon nag fi nga doon tourné tey mooy fii ci C Abdou Gueye couturière la boo xam te ne bii soo bëggee wàllum ñaw ci simple boo ñëwee mu defal li nga xam te ne lu mucc ayib ci wàllu daay tamit la même chose mi ngi fii si ñaari boulangerie soo ko bëggee ñëw mu ñawal la waa Père Diaw ndeysaan te Père Diaw bëgg na ma barki Seydina fa laa war a dem nii wallaahi lazim Père Diaw dani bàyyi na làmb ñaare koy delloo làmb muy man ak Balla Gaye 2
wallaahi lazim aw ma fayam wallaahi toogul taxawul ndax man ma koy sant bu baax ak yéene bu mu am yàlla bàyyi ka fi bàyyi fi njabootam ba mu fekke suñu njëriñ te incha allah di gën a dalal xelam muy Père Diaw man Diaw dénk naa la sama bopp Lirou Diane man Diaw dénk naa la sama bopp fi ngeen ma jaarloo fa laay jaar lu ngeen ma defloo fa loolu laay def di leen wax yoon bi mi ngi ci ñu kanam te dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax incha allah Père Diaw yal na la yàlla fay. am na solo kon noonu la demee ku bëgg ñëw bu baax fi ngay ñëw de fii ci Abdou Guèye nekk si corniche ñaari boulangerie en face ci marché bu ndaw bi numéro téléphone bi 77 la 276 273 waaw 53 95 kon fii soo bëggee takk soxna wala maam Diarra yow ngay marié fii lay ñëwal dégg nga ak Grand Théâtre TV jaajëf am na solo kon mbégte ñi ngi am mbégte ak kontaan képp ku ñu doon suivre rek kontaan nañ si di leen wax jàmm ak xewal yàlla na ko yàlla tuuti askan sunu gaal jërë ngeen jëf wasalaam merci beaucoup. ñun nag ay jurit lañu ñun gëmuñu ku dul yàlla wóoluñu ku dul yàlla. man damay ñaan si yàlla waaw moom mi waat nag li tax mu waat moom moo xam. gisuma bëri koo xamante ni ñoo tolloo ñoo mës a bëral ñëpp ma daal la nga daal ma yaa ma sut. loolu waxi mbër la rek du yéen gis ngeen Papa Sow du maa ngi nii taxaw gis ngeen waaw kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek. amul benn mbër buy tax ngemb koo xamante ni ñun suñu xel day am xel ñaar si yow. bis bii moo ma jaral gisuma kenn ku dul Papa Sow. En live, pay-per-view sur senaffiche.com.